waaw loolu moo waraloon sama tànk tey fii ñëw pour leeral askan bi fen yooyu nga xamante ne ay fen yu nooy yu tooy xepp la. Ndaxte kii ñuy naan Amadou Lamine Kassoumba Diatta ak Armel Sylvain Diatta mi man xawma leen personnellement, parti bi xamu leen, duñu ay militants PASTEF, mosuñu nekk militants PASTEF, amuñu carte membre, amuñu cellule. Ñun PASTEF dañoo nekk parti bi organisé wu. D' abord cellule la commencé dem section communale yi, ñu door dem au niveau départemental, te du fenn fi nga xamante ni bi ñoom fi gii réew ñu fa. Mun na am toppoon na mbooloo parce que ba ñu nekkee si campagne électorale yi te taxul mu fës ndax ñun kenn xamu ko. Tey jii xaw ma kan moo ko ban façon xaalis lañ ko neexal tax mu ñu dem di jouer seen i théâtre comme quand Macky Sall dañoo bëri ay comédien dem gisoon nañ Macky Aliou Sall ak comédien muy waat ba bu yàggu ñu gisaat ko muy dem defi comédien biir du ñun comédie boobu dafa nekkul sunu camp. Dañoo liggéey te dañoo gëm liggéey bi nga xam ne moom lañ nekkee, dañoo gëm ni Sénégal dafa mën na développé te dafa war a développé. Ñu nekk di xeex ngir développement boobu. Moo tax duñu ay ndaw yi nga xam ne mën nañu jënd nii ci xaalis nii ci quoi que ce soit. Sunu ngëm-ngëm la ñuy demee ba ñu génnee Sénégal tey ci jafe-jafe yu ngi nekk noonu. Tey jii moom maire Tombo Ngueye ak ki koy jàppale seen yi bu ñu amul bilan bu ñuy teg si taw table yi nga la nañ seeti leneen. Ndaxte tey jii seen locat yi nga xam ne ñu ko dirigé amul benn bilan bu ñu mën a présenté. Xool commune dañuy mbeneen mi ngi yor budget dem ba ci milliard te amul dara li nga xamante ni bi mën nañ ko présenté. Presque commune bi mi ngi ci jafe-jafe yu nekk fànn boo ko jël du ci santé du ci école du ci ndox du ci lenn marché bi lépp amul fenn fi nga xamante ni bi commune bi amul fa jafe-jafe te pourtant nee na mooy commune presque yu bokk ci gën a riche ci Sénégal. Kooku tax damay naan sax ndaw bu yàkkamti adunaam la ndaw bu yàkkamti adunaam la te bu daroon rek mun na am dina doon mën a génne ko jël wala mu indi yeneen kii yu bëri. Mais tey jii yal naa tekki naa tekki ci teel la gis mu nekk di décision muy jël sax bay fàtte li nga xamante ni mooy intercommune lépp li nga xam ne jël ci décision presque booy xool ci ëpp seeni intérêt personnel moo ci jiitu mooy waral seen jeu ñuy nekk continuellement. Mais ma leen di xamal ni jeu boobu le PASTEF bokk ci nañ ko xooli feneen fuñ koy jouer te ñaar ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy mbubboo turu PASTEF ni génne président fële PASTEF mosul ma leen di xamal ni PASTEF mosul leen xam te soxlawul xam nit ñu ni mel ni ñoom ñun nous voulons des patriotes dans notre camp et non des corrompus. Kassoumba Baatu Diola la Baatu Diola day tekki ku tux damay ragal ni kër bés boobu dafa tuxoon ba xamul fu mu nekk yemu ci tux boobu tuxuwaale ñi mu àndalal ku mel ni maire u tom commune de Diembene ak le conseil départemental Seydi Diatta mais nañu xam fu ñu jëmale seen tux boobu te bañ ko jëmale si Ousmane Sonko.